الحمد لله الذي جعل الصيام جنة وسببا موصلا إلى الرضوان والجنة وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسول الله صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأتباعه وتابعيه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم عرضه ولقائه أما بعد فاتقوا الله عباد الله واشكروه على بلوغ هذا الموسم الكريم وعزموا منزلته واقدروه قدره بقي jullit yi gannaaw bu nu sante sunu boroom subhaanahu wa taala julli ci yonenteem ba seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam sant yàlla gi ñu ngi ciy jiital ñaan gi ñu ko ñaanoon daaw fekke séentu weeru koor mu may na ko yàlla nañu yàlla may ñu àgg ci ak jàmm te joxe ko nim ñu ko digale ci àdduna bi yépp nag fii xol yi dunde fépp kenn talatu dara lu dul di waxtaane gaawug jamono ndax weeru koor wi ñuy séentu te nëgëni si daaw rekk yàggu dara ñu nekkoon fi ak ñoo xam ne soxla woon nañ leen fi waaye yàlla moo dogal ne ñoom duñu ko fekk ren ñun ñi it li ñu koy jege yàlla nu yàlla may nu fekke ko te weesu ko ay ati at ñu mën cee jànge dox gu jamono di dox gu jamonoy dox nag mag ñi daanañu ko jàngale ci ku toog ci bangub saxaar bang bi mu toog jógewut fi mu nekk waaye li mu dugg mooy dem bang boobu mu toog moo ko yóbbu fa mu jëm ndax li mu dugg mooy dem muy romb ay dëkk di romb ay garab kon bokk weeru koor wi jubee nii mu jubeeti te fekkoon nu fi daaw benn sant yàlla war na ca waaye it nafaraat suñu dund jaadu na ca muy gan goo xam ne nag fii xoli jullit yi dund fépp ña ngi ko fay séentu di ko tatagal di ko waajal ndax lan gan gu nekk ak na mu toll ak waajtaayam bokk yi bu fekkee kuy julli ji daf koy waajal ci bu waree laal ndox mu laal ndox bu waree jàpp mu jàpp xel ma cay nekk ak la ndox may laaj ci waajtaay ak barab ba muy toog di ko def ak na mu koy defe julli gaa ko tax a jóg kon julli am na waajtaay moo ne it ñi nga xam ne dañuy aji màkka it ñoom danañ waajal aj gi waajtaay wu gën a yàgg fuuf wi kuy julli di waajal julli gi donte ci biir aj julli daf caa am waaye téewul dañ koy waajal waajtaayu boppam ci seetlu seenu yaram seet seenu denc ba xam la ñu dencoon ma nga fa ba tey ndax dana ko man wala du ko man ak ya cay topp ca ba leen yàlla di yóbbu di leen delloo si jàmm moo ne it ku nara jëfe ponk bu lislaam bi ñuy wax azaka it faw mu waajal ko ci liggéey moo tax seen yetti waajtaay yooyu koor yeesu leen moom itam ci waajtaay wuñ ko war a waajal rawatina xolub jullit boo xam ne ma ngay dund ndax weer woo xam ne bu ñëwee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dañuy ubbi bunti aljanna yi fëlëngal ubbi fëlëngal boo ko déggee mooy bunt boo xam ne daa dellu nii rek waaye ngelaw sax mën na ko ubbi lu gone néew doole mën koo ubbi waaye noonu la ñuy ubbee bunti sa war a rab maanaam daal loolu boo ko déggee mooy lu yóbbu àjjana nit yomb na lool ci weeru ko waaye lu yóbbu nit sawara it jafe na lool yàlla jafeel na ko ndax fam la joxañ boo ko gëstuwut dem sawar day jafe ci yow rax ca dolli yonent bi ne dañuy tënk seytaane jatan ko lada ko
ba nga xam ne yeewaat ko ba nga xam ne du mën a jóge fa mu taxaw yàq du ko yomb ni mu ko yombee bu dul weeru koor kon boog paso bu mag la di li ñuy wax itam traite ndax bokk yi traite ci gannaaw tuuti bi mbay mi soog a ñor ku ca fas yéenee dem ku ne xam na nam koy waajale ca lew wa lew mooy suuf sam yi nar a bay ak jiw mi tànn ak suuf sam ko yaakaare ngir dox jëm ci leen ci traite rek bu peesee daan ñépp kon bokk weeru koor li ci nekk ci luy defar ruuxuk nit ba mu tàmm jaamu yàlla ba mu neex ci moom ba tax koo mën a fàggu yiw bu koy dugal aljanna bu ëllëgee di ko tasale ak yërmande suñu borom a ngërëmam weer la woo xam ne jar na waajal lool te bokk yi weeru koor bu ñëwee ba jàll te ni ñu koy waajale mooy balañ ca àgg ci jamono yi ñu toll bu ñëwee ba àgg ba jàll ku tomb bu ragal yàlla nekkul ci moom na xam ne mënatu koo am fenn ragal yàlla nag ba ca jiitu mooy nangoo jëfe ndigali suñu borom ñaareel ba fexe ba not sa bakkan ñetteel ba mooy fexe ba sa pas-pas di gën di dëgër saa su nekk loolu nag ni muy fesi ci koor gi mooy benn topp ndigalu yàlla moo tax ngay woor yaa ayuha alladina amanu kutiba alaykum siyam ba tax na bu ñu ko dee dégg gu yomb rek mooy bañ a lekk ci bëccëg bañ caa naan bañ caa jëfandikoo benn cër boo xam ne daa nga ko sañ a jëfandikoo ci lu dul weeru koor loolu nag ku jëfandigal loolu dugg ci ab roq gis fa lu muy lekk ka naan mu ne ko fa ñukk ndax yàllaa ko digle ma nga ca yoon wa waaye loolu ku nutul bakkanam it mënu koo am waaye ku bëggut pas-pasam di gën di dëgërit mënut a jaar ci yoon woowu yàlla na yàlla dajale gett yépp waaye day waajal ab jullit it ci lu ne mën koo ñàkk mën a ñàkk lu ne mën a ñàkk ba mën a ñàkk lekk ak ñàkk naan te kenn nekku fa ku dul yow ak yàlla kese waaye des na yëg ci koor it luy wane ne ndekete yoo nit ñi yi ñuy tànnal seen bopp rek moo leen di tàggale waaye li leen yàlla tànnal moom bu ca ku nekk tënkoo ci ngeen daal di xamee yéen ñëpp ay bokk ngeen yéen a bëgg lu ngeen yéen a bokk lu ngeen di bëgg yéen a bokk lu ngeen di bañ ci koor itam des na ci yëge ne ku ñëw ne la tey jii ndekkiwuma te yaakaaruma ko fenn da nga xam ñàkk ndekki li muy def ci nit waaye ku ne amulu ma aña it te nga amoon ko démb tey jii nga nar koo diñe ku ñëw ne la añu ma it da nga xam ñàkk añ li muy def ci nit moo ne ku ne reeruma it soo demee ba ndogu asweli dina tàppit yàlla nu ci yàlla musal da nga xam réeruma la ca nekk lu mu doon da nga xam daal ab xiif ku ne dama xiif daal da nga bokk ak moom yëg xiif boobee muy yëg moo ne koor it daara la ci tàlli mën a joxe waaye ci tënk daal koor moom li ciy juddoo ci ay jikko day mel ne mooy ndox mu neexum jikko yi ndox mu neex ci ni muy dundale aw yaram daa mel noonu la koor di tàggate nit ci ragal yàlla ba tax mu nangoo jëfe ndigali suñu borom not bakkanam pas-pasam gën a dëgër moo tax su agsee fii ñu agsi bokk na ci ñi ñu koy waajale soo naan koor sax dana am ñoo xam ne seen fit yi day dem mu mel ne bu leen fi koor gi fekkee moom musiba am ak ko ñëw wuuteeg mag ña nga xam ne bu koor gi masaan jub te borom Tuubaa bokk ci weer wi saa bu masaan tollu fii loo ko wax mu ne tëluñu dara de ndax gan gi ñuy waaj gan gi kum toon mooy koor waaye bu nekkee ci biir koor gi loo ko laaj mu faj ko loo ko wax mu faj waaye bu koor gi bëgg a jeexit dana ko metti mettit woo xam ne loo ko wax ñooy tëluñu dara ndax gan gi bëgg a tàggoo te mënuñu koo téye kon boog ku munta mel ni moom it war nga bëgg la mu doon bëgg loolu moom kenn mënu koo bañ kenn mënuta bañ a sañ a bëgg kenn mënuta bañal nit muy bëgg la ñu baax ñi daan bëgg waaye nag lu ci bari dañ ko doon wut
tasa càg ndimbalul suñu borom. moo tax bu koor gi jub ku amee woon bor te amul lenn ngànt boobee koor gi jeexee ak léegi na xam ne bor wërta am rakk dañ naan bor du am rakk waaye mi ngi aju ki nga wóolu di ko lebal rek waaye daa wërta am rakk kon boog ku ci amee woon ay fan na xam ne koor gaa ngi ñëw benn mu fay ca bor ñaareel ba it mu tàggatuwaale ca ba xam ne bu koor gi ñëwee dana woyof ci moom. am na nag jàmbar yoo xam ne moom ba rajab teroo lañ umoon ñoom doonte waru leen waaye nag dañuy bëgg màng fépp fu joxoñu suñu borom nekk ñu màng ko màng mooy yóbbu lépp ngoor lépp yóbbu. kon boog bu weeru koor di jub li ñuy jëkk xalaat mooy tàggataat suñu diggante ak suñu pas-pas ba xam ma ngay dox wala déet. loolu nit mën na koo xam ci tànn ci weeru li des ci weer weeku si néew ay fan yoo xam ne daf koy woor rek te yàlla tax donte waru ko waaye woor te yàlla tax te waru la it nit mën na cee amee ci ab yool lu ëpp fuuf li muy amee ci bi ko yàlla te gi nga xam ne sañ bañ la. bokk yi am na ñoo xam ne bu fekkonte ne dem nañ ci kër goo xam ne kenn wóoru fa mën nañoo bañ a woor donte duñ leen yamale ak ñi nga xam ne duñu ko def waaye teewul daal diw ñoom woor nañ képp moo leen tax di woor waaye suñ duggee ci seen néeg it mën nañoo jëfandiku génnaat ndànk te kenn du ko xam waaye nag kenn mënta nax kenn lu waay def suñu borom mi ngi koy bind ci foo xam ne fii bu tuub jibut bis bu koy jàng ñëpp ay dégg loolu nag bokk yi léegi lañ koy waajal kon ku nar a jëm ci koor gi te amoon bor na fay waaye ku amut bor it mën naa tàggatu balaa koor gee ñëw woor ci ay fan lu mu néew néew te yeesalaat pas-pas yi jaaree ko ci tuub te fas yéene koñ ba mu dëkk waroom xam-xam ya fa dëkk mu dem waxtaan ak ñoom ci koor lu ko ci tara woon ko daaw ñu leeral ko ko warugar yi moom ñëpp ko xam waaye yi nga xam ne ay sunna la ci tudd wala ay mandub wala ay ngëneel ak yiñ ci sib ak yi koy yàq loolu ay sew-sew la yoo xam ne faw jullit bi xam ko te gën naa yomb mën naa dem rek ca koñ ba mu dëkk ña ko gën a jege tey waroomi xam-xam lu mu ca bëgg a xam wala mu rewoon ko daaw wala mu daloon ko ca mu leerlu ko ba mu leer ko nañ yàlla nañu ko yàlla fekkeloo te ñu weesu ko ak jàmm te yàlla nañu ci yàlla dajale ak ngërëmam te musuñu seytaane ke pakkam yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا